bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. bokki taalibe yi ñi ngi nuyoo ko siyaar bu baax a baax. arrahman nee na ku ko saxal tur yàlla woowu gannaaw julli farata gu ne lim boobu mu wax 298 300 yu manqué ñaar dana am bëggeelu ñëpp danañ ko sopp ba ci ay noonam sax daañu ko sopp. tur ju topp mu ne arrahim man qaala yaa arrahim fi kulli yawmin 100 marra raqa qalbu. arrahim lay wax ne ku koy werd bis bu ne téeméeri yoon ab xolam dana sew, mooy safaanub xol bu wow, maanaam xol bu nooy lay am boo xam ne du wow, xol bu neex daal bu bari yërmande lay amee. tur ci topp di al mu'min nee na haadal ismul azim man admana dikrahu 120 marra kulli yawmin amina min al waswas fa man akthara dikra kaana makfiyul xaaja wa mujaba daawa wa asama allahu lisaanahu min al kadib. turu mag bi ko saxal di werd di ko dikkar bis bu ne téeméeri yoon ak ñaar fukk dana mucc ci jax-jaxi xel yi seytaane def. nee na ku bari lu mu koy zikkar lool yàlla dana ko fegal aajoom yëpp, dana ko fajal te it dana nekk ku am ijaaba koo xam ne yàlla day wuyu ak ñaanam, yàlla dana musal aw làmmiñam it ci fen. al mutakabbir nee na ku ko saxal di zikkar baatam dana wéy, maanaam daal ku am baat lay doon, lu mu wax rek ñëpp ne waaw. wa kaana azizan kabiran fi ayunin naas, nit ñi dañ ko teg fu kawe màggal ko lool. ibnu Mas'ud moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ab jaam su ko njàqare dalee lu mu tiis bu waxee ñaan gi yàlla dana demal njàqare la ba noppi wecceel la ko mbégte. ibnu Mas'ud sax nee na booba ña fa toogoon dañoo wax ne ko yow yonent bi yàlla bi xanaa kon yàlla na ci nun ñi nga ko xamal nii nu jàngalewaat ko xamalaat ko ñu bari. yonent bi ne leen waaw yàlla na ci koo xam ne dégg na ko rek xam na ko mu xamlewaat ko, mooy allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika naasiyati bi yadik maadin fiya hukmuk adlun fiya qadaa'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi 'indaka an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. foofu la ñaan googu yam. ibnu Abbas it nee na yonent bi suma saa amee njàqare day faral di wax laa ilaha illa allahu al-azim al-halim, laa ilaha illa allahu rabbu samawati wal ard wa rabbul arshi al-azim. bokk na ci ñaan yi ñaan nag ci koo xam ne daa toll ci xat-xateeg njàqare ñaan gi yonent yàlla Yunus doon ñaane yàlla di ko sàbbaale ba mu nekkee ci biir jën wa. kooku sax di nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñaan gi Yunus doon ñaane yàlla di ko sàbbaale ba mu nekkee ci biir jën wa bépp jullit boo xam ne ñaane na ci yàlla rek yàlla dina ko nangul la mu ñaan. ginnaaw nag booba daa nekkoon ci xat-xat ak njàqare, moo tax kon mu ràññiku ci koo xam ne dafa nekk ci ay xat-xat ak njàqare. loolu nag lu gàtt la mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. ba ca topp Asma bintu Umays moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama wax ne ndax duma la xamal ay baat yoo xam ne boo nekkee ci njàqare danga leen di wax. ma ne ko ankay mu ne ma del wax allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. day am yenn ci waxi suñu borom yoo xam ne day mel ni rek
leetar la bu bàyyi ko ci moom jëm ci jullit bi ngir delloo si ko. moom nag da ci indi nag xikma yu am solo ci waxi suñu borom yooyu nga xam ne yu baree bare lay doon ci loo xam ne ci alxuraan lay bàyyi ko. bi ñu toll tey mooy wa rusulan lam naqsushum alayk. suñu borom subhanahu wa taala daa am yonente yi mu tudd ci alxuraan sësale seeni tur daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag bari na ay yonente yoo xam ne nettali nañu la seeni qissa xamal la ñoom ñooy kan. ne ko nag am na ci ay yonente yoo xam ne nettali wuñu la seeni qissa xamaluñ la ñoom ñooy kan. loolu nag xikma bi mu ci indi mooy nit ñi loo man di nekk ci lu baax ak noo man di mel bu nit ñi xamut yaay kan xamuñu sa ngëneel it bu mu la naqari. lenn rek na la doy mooy yàlla moom yàlla mi la sàkk te amuk pay xam na yow yaay kan loolu na la doy sëkk. waaye nit ñi moom bu ñu xamut sa ngëneel it jël mu lay naqari. mu ne ko Nuux yonent yàlla Nuux alayhi salaam xam gi nu ko xam suñu borom tudd gi mu ko tudd ci alxuraan nun nu xam ko amul dara lu mu ko dolli ci ay balaas yiwam. mu ne ko naka noonu nag yeneen yonente yi nga xam ne yàlla yónni na leen waaye waxuñu ñun ñooy kan waxuñu ci alxuraan xibaaruñu seeni mbir ba nun xamuñu leen ñàkk gi leen ñàkk xamit wàññiwu leen dara te yàlla tànn na leen ba yónni leen. mu ne ko armub Haaruna Rashid am na 20,000 soldaar yu ci nekkoon yoo xam ne daawuñu nangu ñuy bind seeni tur ci diwaan bi nga xam ne fa la ñuy bind turu soldaar yi. daawuñu nangoo jël seen pay ngir rek bañ kenn xam leen ku may yàlla mi doon jëfal rek la ñu bëgg mu xam leen. mu ne ko Asaayib ibnul Aqra xareb Nahaawand xare bu metti la woon ci jamono yi Seydina Omar ibnul Xataab ci xare yu mag yi la bokkoon nga xam ne julli ñi nag ñoo gañe ci xare boobu. waaye nag na mettee bari na ñu rey lool ci jullit ña. Asaayib ibnul Aqra nag ba xare ba jeexee daa bàyyi ko ca barab bañ doon xare ñëw ci Omar ngir di ko tàggee ñi nga xam ne ñoo faatu ci jullit ñi te ñu bari lool. waaye nag daa tudd ñi nga xam ne moom siiw nañ ñoo ci gën a fees Omar dana leen xam daa ne ko diw sàngam faatu na diw sàngam rey nañ ko diw sàngam. ne ko nag am na ñu bare ñu faatu ñoo xam ne daal xam naa ne moom doo leen war a xam ndax ñoom siiwuñu fesuñu. Omar daal di jooy ne ko Omar bu leen xamut lum leen di wàññi te yàlla mi taxoon moom ñuy jëf di xare ci aw yoonam xam na leen. wa ma darrahum allaa yaarifahum Omar inna allaha yaarifuhum. waaw kon loolu taxoon wax ji suñu borom wax yonent bi ne ko am na ay yonent yoo xam ne nettali nañ la seeni xissa nga xam leen am ci ñoo xam ne nettali wuñ la seeni xissa xamoo leen. moo tax mu indi ci xikma boobu ne loo mën di nekk daal ak nga ne loo mën am bu ko nit ñi xamutit bu mu la naqari benn yoon. lenn rek na la doy mooy yàlla mi la sàkk moom te amuk pay xam na yow yaay kan xam na sa ngëneel. abonné bul fàttee abonné